ndabutv.com di fessel bepp doxinu mbotay gënama jëme rew mi ci kanam bu len faté abonné ci sen bi tangen bëss colosse notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gëna taar leneen lu ci dolli won muy bo xolé mbolo mi nga xamné ñoo nekk ci liggéey bi da nga xamné mbolo mi xëjñu marché occas mbolo mi xëjñu ci benn liggéey té bu fa ñëpp tabbé amana lañ bëgg fofu sax duñu ko mëna am ndax dana xat ba lañ bëgg liggéey duñu ko liggéey loolu moy sababu da ñoo fassiyene bu suba inshallah fi ci pentum palen ci bundu ko señ ci am ndor fass dañ fa yene samp ku reelu ci kar bu mag da xamne kep ku ñew te mëna dem sa sikkar sa da dem fete sa sikkar sa te tok duñu dëgg sa marché occas ñi nga xamne ñoo mëna ag marché ñoo mëna ñu ag marché occas wax du ñu agale liggéey ba ñew fekk ci leen fofu ñu delu ci sikkar mu señ bi mu dox ñu digal ñu dem ñu yéw ko kon kurel gogu fassane yene mu taxaw fofu ci pentum palen ndax marqué nañ ko moy pentum palen marqué pentum palen bu lu xé marqué wuñ ko bu lu xé top ci ñun liñ wax leer na nañ ni képp ku amum xel liñ wax mën nga ko dégg ko xamné ki nak amum xel ba mën ko japp boy ba nga dem sa sikkar sa nga dem sa sikkar sa képp ku mëna tënku ci ndigal li sëriñ bi defé sa marché occas nga dem ku sa mën ta tënku nga dem sa turu yalla wa bu noppé fekk la fa la fa wara am lepp dana fa am inshallah bu kenn jidu sëriñ bi bu kenn yëkëti dara te sëriñ bi waxut joxewu ndigal ndax jëwruñ yaangi ni tok jité liggéey bi ñom ñoy joxe baat rek ñu jëpp loolu lañ bëggoon waxtane ndabutv.com di fessel bepp doxinu mbotay gënama jëme rew mi ci kanam bu len faté abonné ci sen bi tangen bëss colosse notification bi ngir jot yene